oui waaw salaamaaleykum mbokki internet yi nuyu naa leen ku ci nekk ci turam ak santam di leen ziar bu baax a baax waaw di leen baal di leen baalu Pape Diame ngeen di am noonu ci seen petit écran waaw di wax ni nag li waraloon retard bi yëpp du dara ku ne xam na ni ci fête lañ jógee muy korité te ku ne fête wax jigéen waaw te jigéen ñi faaw ñu bàyyi leen ñu moom seen bopp def seen préparation ñëwaat nañu ak ay yeneen i bagage dara du yomb du sedd waaw Pro by As dafa ñëw ci lu bees li mooy lan Pro by As Events Pro by As léegi taxaw na ngir couvrir lépp luy événementiel daf ciy taxaw li ñuy def mooy lenn bi ñuy njëkkee Fes Guérir by As da nga leen di jox BA bi ñu seetaan ko ñu dellu siwaat salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àdduna gars yi ñu ngi leen di woo vendredi samedi dimanche ci Guédiawaye di riir Arcos Guédiawaye moo xewle bu kenn manqué na ñëpp ñëw bés bi nag suñu bés la 3 jours lay duré. incha allah vendredi la match bi da ngeen di ñëw ñu dóor leen. match de football la baax na attention ballon pour Cheikh Mbacké ki avance ki doon à Ibou Fall ki doon à Tan Mombe attention Tan Mombe longue passe vers man avance je tire sur la barre transversale yuuxu naa stade bi riir na nii laa nar a dund ak yéen àjjuma bu soobee yàlla 2STV yéen ñu dugg ci ñun yéen waa 2STV yéen a dugg ci ñun ci comédiens yi di ngeen ko rëccu. ku ma xool xam ni maa ngi ca biir ndax sol naa sama maillot ba pare maa ngi nii. comme mbokki Sénégal waaw ñu ngi leen di jox rendez-vous lan la Fes Guérir boo ko déggee mooy festival bi exceptionnel festival bi boole lépp muy théâtre caravane sport nee naa leen ajjuma lay tàmbali ñu engité nan waa 2STV nag ñoom lañ ci àndal ba festival bi jeex ajjuma maa ngi jox ñëpp rendez-vous stade Amadou Barry. match bu nar a garaaw nee naa bu ñu jógee ca loolu spectacle yi war a am bari na discours yi am na poésie dina fa am ku bëgg a gis art wàllum pecc bi nag maa ko yor. pour fecckat yëpp maa ngi leen di woo ndax na théâtre kat dañ maa xajal seen biir kon foog ma boole leen sama bopp man sama domaine maa ngi woo kullu fecckat te dinaa mobiliser fecckat Sénégal yi dinañ mbaar dinañ bëfër dinañ jolli dinañ baaro mbay dinañ njengaab dinañ at gi faru jar tey dinaa leen wala li nga xamante ne sama maître di Fatma Mbuub ak Jal Caam ñi ma koy jàng léegi ci théâtre est-ce que du may sur scène sax di wax ne bu ko kenn wuute di ci jiital population bu Guédiawaye ak waa Pikine waa Tëngéej waa Dakar ak région yëpp ñu ngi leen ci woo di woo le maire aussi di ko wax na si jàpp parce que aussi culture mooy doxal dëkk donc ñuy lancer appel le maire Alioune Sall ñun waa Tëngéej ñoo lay woo di la wax ne festival bi bëgg nañ ko def ko ca moomeel bëgg nañ nga def ko ni ko yeneen maire yi di defee am nañ ci yow confiance et ñu ngi ciy xaar sénégalais yëpp. maa ngi ci woon a ñëpp képp kuy bëgg maas man incha allah. nii maa ngi jox nag rendez-vous artistes comédiens yëpp ak comédiennes yi ak képp kuy nit bu bëgg comédien wala nga bëgg théâtre ñu ngi lay woo ci bés boobu di leen wax ne nag vendredi lay commencé ba dimanche. nañ àndandoo ñun waa Tëngéej yëpp ñu fekki waa Guédiawaye ayca festival baa ngoo kon gars yi di leen nuyu waa Dakar nag plus particulièrement waa Dakar Arcos Dakar ak li ko wër monsieur le maire Bamba maa ngi lay woo lu xew mooy festival de théâtre de l'Arcos Guédiawaye. lu rëy la 14 15 16 incha allah Arcos Guédiawaye moo xewle ñu invité artistes comédiens yëpp. ñëpp na ko ñëpp teew incha allah du yomb. ñi ngi ñaan ñëpp axlu théâtre kull kuy artiste rek ñu ngi lay woo Arcos Guédiawaye suñu première édition boobu festival bi nga xam ne àdduna ma ko doon xaar kon dëgg du neex gars yi ñu ngi jox ñëpp rendez-vous 14 15 16. rëccët ku cëk rëccët ku rëccët ku cëk rëccët ku cëk cëkut gun rëccët ku cëk rëccët ku rëccët ku cëk rek rëccët ku cëk cëkut gun. xanaa neex. waa Arcos bu Guédiawaye loolu tukk sa bënn saañ ba réer la nee naa la ku rey sa mbaam yenu sëf ku tëkkum ñay cib sën ba pënd ba wuree nga dee Angleterre ak Pompiteer duñu benn waaye teer gee leen boole festival yi bari na waaye rendez-vous kañ la le 14 15 16 ca Guédiawaye. gis ngeen ko ñoo ko gisandoo loolu mooy Fes Guérir buñ ko déggee maanaam mooy festival Guédiawaye riir képp gu bëgg a reetaan bay bëgg a dee ñëwal foofu le 14 le 15 le 16 juin bii nii mooy vendredi samedi dimanche vendredi bi match de gala la comédien contre ak waa 2STV yi loolu du yomb ku ne xam na ne man maa toj Sénégal ci wàllum football jouer rek laay def bi ci des mooy samedi dimanche loolu duma ko wax kenn ku ko bëgg a découvrir ñëwalal sa bopp fële ca Guédiawaye man nag moom képp ku bëgg a gis artiste bu la réeroon ci Sénégal wala koo xamante yaa ngi koy gis ci écran bi bëgg ko teg bët ñëwal fële ci Guédiawaye
ba ci man mii Pape ku ma bëgg a gis fekk ma fa waaw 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 booy dama lay jox sa micro waaw